السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e moɗon. ɓe gatti kadi e yewtere men koɗo galle jogoni en kaɓorɗe ko musidɗo meɗen guiɗo meɗen Abdoul Aziz Khouma jogoni en kaɓorɗe ɗe. hande noon woni joɗɗaɗo henno ko garnoɗo henne artiɗo hande kadi ene jokki yewtere o wiyete ko Muntaka mo yette Thiam. hande noon kadi ko yewtere wonde min ganni waɗan nden nde wonno mi wino on galle o kala garɗo ɗo henne ɗemgal ngal wawi ngal rokkete haalira ngal. nde wonno so haaliri ngal wawa ngal no wawi haala hen ko fotani haalde ɗum no rokke tan ɗemgal ngal wawi ngal haalde ngal haalira ngal ɗon. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mi ngi leen di nuyu di leen di ziyara tey nag ganu kër gi mooy suñu mbokk bu tudd Muntaka sant Thiam ki ñoral liggéey bi ba ñu gis li ñuy def mooy Abdoul Aziz Khouma. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. béréb bi nag képp ku ñu fi invité làkk bu muy wax rek la nga koy jox mu waxee boobu làkk. kon kii dëgg na tukulóor waaye tukulóor bi soriwul kon ñu bàyyi ko mu waxee làkk bu mu mokkalee mu waxee foofu mu gën a jub. kon tey nag waxtaanu tey jii parce que nañu yéene wax fi juróomi tomb insha allahu taala danañ ko tënku sooba yàlla. mooy waxtaanu aduna bu njëkk bi dana waxtaane lan mooy nit. ñaareel bi mu waxtaane lan mooy nitee. ñetteel bi dana waxtaane lan mooy ànd lan lay jëriñ. àndoo lan lay jëriñ. encore ñeenteel bi nit ki fan lay jaar ba ñu bugg ko. waaw fu ñu war a tëjee nag mooy lan mooy yàq àndoo. juróom ponk yi la ñu war a wax insha allahu taala. kon ñu joxo Muntaka mu ñëw nuyoo ñu tàmbali waxtaan bi insha allahu taala. si Muntaka jàmm nga yendu. jàmm rek ay. bismillah tey si waxtaan tey bi àdduna la. xam nga àdduna balaa moo ñëw yàlla rek moo fi nekkoon dara nekk ko fi mu jël lépp tënk ko si biir mu génne ko andi ko di ko andi ba si nit. nit boobu nag lañ bëgg a waxtaan tey insha allahu taala. àdduna bii ñu nekk nag lépp fii lay amoo mbaax mbon rek moo fi nekk. def lu baax wala def lu bon ko moo tax ci waxtaan àdduna lañu waxtaan dégg insha allahu taala dégg kon mu ngaa nuyoo ba pare ñoo tàmbali liggéey bi insha allahu taala. asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si àdduna bi fépp di seetaan Dental Dine TV ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp
di ñaan yàlla suñu boppam mu dimbale ñu jàppale ñu waxal ñu déggal tamit ñi nga xam ne nii ñoo ñuy déglu ba wax ji ñu fiy wax fii nii mu nekk wax joo xam ne njëriñ lay doon nit ñi dinañ ko dégg xam ne lii dëgg la déggal dëgg jooju su ko defee yàlla suñu borom dëggal ñu yàlla moom mooy def nit ki di wax yàlla aussi moom mooy def ñi koy déglu di dégg li muy wax xam fi muy waxee te loolu yëpp jàngale la suñu jàngale boo xam ne la suñu borom moo koy def nit ki du si dara moom comme genre lu ñu utiliser la rek yàlla di wax si moom pour mun a jàngale neen jaam ñi kon yal na yàlla def di ñëw séntu si waxtaan bi si nite si juróomi ponk yëpp yàlla def ñu wax ko mu leer nañi nit ñi dégg ko comprendre ko ci barke yërmande yàlla bi. waaw tey ñu ngi war a waxtaane aduna lan mooy aduna buum balaa ñu dem si nit aduna mooy lan ba aduna wax nga lu am solo aduna yàlla moo ko moom aduna yëfu yàlla la yàlla moo ko sàkk moom moo ko créé moo amal aduna mu nekk lu yaatu dañ tuddee ko dunya ñu war a dund ba pare yaa moo tax mu tuddee ko dunya aduna nag nit mbindeef fii yàlla amal moo tax yàlla amal ko mu nekk bërëb boo xam ne mbindeef fii yàlla amal ñoom ñoo fiy dund te dund biñ fiy dund boobu mooy équilibré aduna bi dund boobu ñu ñëpp a soxla wante muy bépp mbindeef bu yàlla amal si aduna rek muy nit ak muy mala ak lu mu munti doon rek am na mission bu important rôle bu important boo xam ne nii mu ngi koy doxal ci biir aduna bi ba tax aduna bi mën na di dem normal kon aduna lu yaatu la mbiru yàlla la yàlla rek moo ko xam ak ñi mu ko xamal nekk na loo xam ne nii waxtaan si sax soo koy def yàlla moo la si mun a dimbale mbir mu yaatu la waaw te lépp si aduna boobu mu amal foofu lay xewee kon aduna yàgg na lu yàgg la loo xam ne nii suñu borom rek moo xam lu mu doon ak ni mu ko xamal comme ni ma la ko waxee woon waaye li nga ci mën a jàpp daal mooy comme baat biñ la ko waxee rek dunya yàlla daf la fay wàccee pour nga dund yaatu am ñum la fi booleel mu nekk ñu bari te ku si nekk rek yàlla def na si yow lu mu deful si keneen ki léegi ñu ñëpp kon dañu war di jàngalante boobu mooy tax ñu yokk ñu ñëpp jëm suñu borom mooy tax ñu xam aduna bi mooy tax ñu xamante ñun suñu biir waaw léegi aduna dafa yaatu encore dafa xat yaatu na benn boor xat na benn boor bu ñu laajee fan la yaatoo ak fan la xatee noo koy tënk yaatuwaayu aduna boo koy wax maanaam aduna yaatu na ndax aduna yàlla daf ko faram fàcce ay dëkki nga dégg Sénégal si aduna la bokk Mali yeneen dëkk France Allemagne Chine lépp si aduna bi la bokk Maka Italie fépp si aduna bi la bokk loolu mooy yaatuwaayu aduna bi xat na tamit ba tey ndaxte lépp rek ay jàngat la aduna bi nu mu yaatoo noonu la xatee boo déggee ñu ne dafa xat ndax aduna da ngay xam nit ki wala nga xam ku ko xam moo tax olof toujours danaan aduna yaatu na waaye nu mu yaatoo tamit noonu la xatee yaatuwaayu aduna bi yëpp nag mooy li ma la wax rek aduna ay gox la ay goxi gox parce que yàlla daf ñoo sàkk wàccee ne fi
mënoon nañu wàccee rek benn place ñu nekk fa benn place mais déedéet daf ñoo wàccee pour ñu tasaaroo mu yaatu ba pare xat bi mooy ñu ñëpp ay mbokk lañ adduna ñi fi yàlla wàccee ñëpp ay mbokk lañ mbokk boobu noonu ñu bokk nag mbokk boobu noonu ñu bokk nag mooy li ñu war a sàmm lu ñu bokk yàlla suñu borom bi nga xam ne moom moo ñu fi wàccee ñu fi pour tàggat ñu jàngal ñu xamal ñu xàmmeel ñu wan ñu waaw yaa alhamdulilah xam nga xel béréb la xol béréb la te am lu war a wàcc ci xel bi nan la fa war a wàccee ak loo xam ne dafa war a wàcc ci xol bi nan la fa war a wàccee nan nga war a yaatalee xel bi ak nan nga war a yaatalee xol bi aba yaa wax nga lu am importance xol ak xel ñaari yëf la yoo xam ne nii dafa mooy booy xool sax mooy doomu aadama bi si boppam moom mooy nit ki li ne sa xol loolu yëg-yëg la looy yëg la xol nag yàlla suñu boobam mi nga xam ne moo ñu sàkk moom da nee na xajul si kaw asamaan xajul si suuf waaye xaj na ci xolu doomu aadama bi ko gëm kon xol booy xool mu nga wax ne dëkkuwaay la dëkkuwaay suñu boobam la xel mi nag moom moo lay xalaat loo waaye doomu aadama bi dafa war a fexe ba xolam ak xelam am benn lu ñuy wax benn xolam ak xelam déggoo lu xolam yëg rek transmettre ko xel mi dem ci su boobaa boobu moom du juum mais bu jitelee xel mi rek yenn saa yi xel mi mun na koo nax ndax xel la muy xalaat ak li xol di yëg bokkut xol la muy yëg loolu suñ borom la jóge xel nag li muy xalaat moom kooku nit ki la moom la ñuy wax en général calcul moo tax nit ñi dañoo bëri mais dañoo wute te foofu lañ wutee xol dañ koy tàggat xel da nga koy jàngat toujours xel ñaar la lay jox bii nii wala bee waaye boo dalee rek nga tey sa xol moom dina la gindi si ñaar yooyu xel jox la si ban la si te boobu nag moom mooy dëgg moo tax ñu naan xol le cœur a ses raisons que la raison elle-même ne connaît pas ñu ne xol am na dëggam yoo xam ne ni dëgg ci boppam sax moom xamu ko kon ñaar yooyu surtout xol bi mooy nit moo tax yàlla suñu boobam sax si boppam moom nee na moom xol lay fay te doomu aadama bu nekk war na mun a tàggat ak xolam ba mun a séntu gan goo xam ne nii gan gu toll ni yàlla suñu boobam mooy la man si xolu xajuma ci kaw asamaan ak asamaan nu mu yaatoo mooy la xajuma si suuf ak suuf nu mu yaatoo waaye xaj naa ci xolu doomu aadama bi ko gën kon dafa mel ni xol sax mooy àdduna ndax wax boobu noonu wax bu rëy la wax bu ñu war a jàngat la moo tax xol dafa war a rafet xol dafa war a weex tàll ndax lan séentu teeru gan du sax gan waaye ku yàgg dëkk ak yow te yow bàyyi woo ko xel sentiroo ko mu yàlla suñu borom ndax lan tàggatoo xol bi pour mun a yëg ndax yàlla suñu borom dañ koy yëg da nga koy xam da nga koy xàmmee da nga koy yëg da nga koy daj da ngay tamit àgg ci moom waaye àgg boobu moom beneen affaire la waaw nekkul ñëpp la ko yàlla jagleel ndax yoon la bu métti yu àgg si yàlla dafa métti te yàlla dafa bugg nit ñi am na yenn coono yoo xam ne nii mënu koo teg nit ñi moo tax mu tànn kenn koo xam ne nii moom moo ko tàggatal boppam amalal ko boppam saa su ne jamono bu nekk kooku moom mooy àgg si moom su ñëwee jàngal nit ñi su ko defee nit ñi coono bu métti boobu noonu kooku daj ba àgg ci boromam ñoom dinañ àgg si seen borom te duñ daj coono boobu duñ daj métit boobu
métit boobu noonu nga xam ne ku ci yàlla dimbalewul rek yow boo deful nàng sax yow da ngay xaru ndax coono ndax métit ndax désespoir moo tax yàlla si yërmandeem mu tànn kenn koo xam ne nii toujours kooku moom mooy niital nit ñi yoon nit ñi mun a tegu ci yoon boobu ba daj seen borom te duñ am yenn coono yi. alhamdulilah léegi xam nga bopp bi fa la yàlla denc xel bi ci dënd bi la denc xol bi léegi ñu ne léegi ñu ne kii mooy biir kon biir mooy si li si biir lee ci biti la kon ñun nag si biir lañ njëkkee woon balaa ñu àdduna te ki nga nekk si biiram mu ngi si biir àdduna kii yaay la yaa ngi si biiram moo tax mu ngi si biir àdduna keneen kii mu ngi si biir suuf si dafay biir la de kii mu ngi si biiru yaayam yaay bi mu ngi si biir àdduna keneen kii mu ngi si biiru suuf si kon ñetti biir yooyu noo koy jàngatee. biir bu njëkk bi mooy xam nga yàlla suñu boom dafa amal nit ci mu doon kéemtaan moo tax olof ñu ne nit booy xool ëmb bu ñu takk la aba yaa tey boo jëlee sa benn ëmb nga takk ko kenn fekkeewul bi nga koy takk ëmb boobu kenn xamul lu ne ci biir lu dul yow mi ko takk moo tax yàlla ci boppam la defar nit xereñ ci boppam la defar nit xereñ moo tax mu tuddee ko nit munoon na ko tuddee yàlla ndax ci boppam la ko defaree waaye déedéet xereñam moo tax mu tuddee ko nit moo tax nit boobu buy tàmbali comme ni nga ko waxee mu ngi tàmbalee ci biiru yaayam war faa am juróom-ñeenti weer nga xool ci njëlbeen ba zéro rek lay doon ñu toog ñetti weer mu jël forme bu ñuy wax 3 loolu la tubaab di wax embryon ñu dem ba juróom benn weer mu jël forme bu ñuy wax 6 mooy fœtus bu demee nag ba dugg ba passé juróom-ñaari weer dugg si juróom-ñeenteelu weer bi ci lay jël forme 9 te ñi nga xam ne nii yéen ni nitu baati nii xam alxuraan jàng kaamil yi xam ngeen ne 0 3 6 9 chiffres yooyu yàlla lay représenté 0 moom yàlla dafa aar kenn xamu fa dara lu nëbbu la ñett yàlla la si baatinu baatin 6 mooy baatin 9 bi nag moom mooy zaahir moo tax ñu ne 9 ñu ne 9 kon ki ko ëmb mu ngi ci biir àdduna nit boobu yàlla sàkk ko mu nekk ci biiru yaayam yàlla di ko fa tàggat ba muy juddu wërsëgam ak li mu war a xam ak lu bëri yàlla mu ngi ko def foofu la ko jëlee ba muy doon waxambaane bu góor yàlla jox ko soxna ci lay soo ko jot si yeneen xéwala bi kon gis nga nit màgg bi mu màgg moo tax yàlla nit mooy sama xalifa ci kaw suuf nit boo ko xamee dëgg yàlla wan la lan mooy nit yow munoo jàppee nit lu dul sa borom moo tax yàlla suñu borom mu ne yow man xiyaam bu ñu bëggee àtte bi gaaw nañ baalante suñu biir ndax yàlla moom toppul nit ci dara ndax nit xamul yàlla daf ko wàccee pour xamal ko yàlla mënut a topp ci ku xamul toppul nit ci dara waaye nag sas na ko mu jàng sas na ko mu xam mu mun a yokku mun a xam moom mooy kan xam valeur am xam fu mu toll su ko defee yu bëri moom après dina ko jomba def dina ko jomba wax waaw waaw yaa alhamdulilah bi alamin waaw am ko beneen bi dañuy wax ne kii dafa laa biir ñu ne kii aka ñuul xol biir bi nan lay xamee biir laab na dugg ñu si biir ba xam biir bi laab na ñu ne kii dafa ñuul xol te juguti xol bi gis xol bi ñuul na kon loolu noo koy jàngatee waaw lépp jëfiñ la ak comportement
boo dégg ñu ne kii dafa laa biir bi mooy am na jëf yi muy jëf su ko nit ñi soxlaa du jafe lu mu xam luy jëriñ nit daf koy waxe su amee lu war a mun a defal nit daf koy defal du xaar sax nit ki laaj ko moo tax ñu ne kii dafa laa biir kon laa biir ay jikko la jikko yu laab léegi jikko yu laab yooyu pour nga am ko foog yow nga laab ci sa biir parce que li ñuy wax ci biir nit intérieur mooy biir loolu du loo xam ne nii moom ngay gis te loolu lu nëbbu la ñu bëri sax duñ ciy faral di wax ndax secret la nit ki dafa ñuul xol nit ñi di ko wax loolu tamit jëfin la comportement la nit ku laa biir reetaan da koy yomb nit ku laa biir meram nit ñi duñ koy gis lu bari nit ku laa biir moom ñëpp la yemale ku mu gis def na nga comme boppam moom la ñuy wax laa biir te loolu la yàlla sant nit ñuul xol bi nag loolu tamit ay jikko la te loolu tamit ñàkk a xam la rek moom la ñuy wax soxor loolu nag dafa jiitu daf fi yàgg loolu yëpp boo ñëwee si àdduna bi nag fii nga koy fekk di nga fekk ñi laa biir di nga fekk ñi ñuul xol waaye kii laa biir dafay jàngal kii laa biir moo mun a soppi ku ñuul xol ki ñuul xol gi dina xool kii laa biir mu dem ba ci biir kii laa biir moo koy yee mu soppeeku yàlla moom boo jéemee soppeeku rek moom moo lay soppi moom mooy soppi jaam moom mooy defar jaam. alhamdulilah waaw. kon suñ dëggee rek laa biir mooy laab si biir. laab si biir. kon bu dëggee laab mooy lu set wecc. moo tax yàlla indi. li mel ni diine. tey jii nit bu soxoree yàlla xëy ko wala mu boole ko nit kooku noonu fexe ba xëy ko ci julli rek moom daf lay soppi. moo tax yàlla yi ñuy indil ay diine ay julli ay or ay widd ay yooyu loolu nekkul yàlla nga koy defal loolu pour yow la lu lay defar la yow ndaxte nee nañ la sa yonent bi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko booleeg Jibril boobu mu ngi nekk xale mu ànd ak rakam doomu ndeyam demoon si àll bi di sàmmi Jibril fekk leen fa mu leen fa fekkee ci la ko jàpp tëral ko xotti dënn bi génnee fa lépp lu nekkoon lu ñuul xaas ko ba mu set tëjaat ko ñuul boobu noonu mu ngi ci doomu aadama bu ne booy juddu da nga koy indaale yow tamit war ngaa góorgóorlu raxas lu ñuul loolu génnee ko sa xol bi weex tàll leer naññ nga mun a am li ñuy wax laa biir sa biir laab nga koy wane ci biti waaw mun nañ ko tënkee noonu rek comme waaw comme misaal ni nga ko waxee ba nit ñi mën koo dégg ci fi nga ko war a déggee mu ngi mel na nga jël sa garab nga jël garab bi jël xal takku ci kawam dafay tàkk ñu gis mu xonk cóor xam nga dafa xonk boobu xonqaay bi lañuy gis bu demee ba loolu xonqaay bi jeex mu defaat beneen melokaan ñuul kuk kon ñuul kuk ne kon këriñ dafa ñuul kuk kon léegi këriñ ñëw na këriñ bi boo ko bëggee boyal dafay andi ay melokaanam xonqaay ba teg ci kawam dëgg la waaw ñu ne kon nag bu yàggee këriñ bi da nga ko ne laa biir na laab si biir moo tax mu dem ñuulaay bi di deñ ba mu nekk doomu taal kon taal la waaye doomu taal la kon taal bi la woon doomam la kon doom bi dafa war a weex taal la laa biir kon si biir bu laabee rek kon ñuulaay bi du fa nekk kon du kenn gis ñuulaay bi ba nekk kii dafa ñuul xol wala dafa macha allah waaw yaa tënk nga ko bismillah mooy ni nga ko waxee te loolu yëpp nag Baba Yaya dafa am loo xam ne nii moom moo ko jiitu
pour nga mun a àgg foofu xam-xamu àdduna mooy da ngay xam sa borom ñëkk balaa ngay xam leneen. ba léegi ñu si àdduna de. ba léegi ñu ngi si àdduna. ba léegi ñu ngi si àdduna. génn gi àdduna daal waaw. génnuñ ko. waaw dafa yaatu. dafa yaatu. bismillah. boo siy wax du jeex. jàngam du jeex. te bés bu nekk rek lépp jàng la mën ngeen wax kaw rek li nga weesu moo xam ne lu baax la wala looy rëccu loolu mu ngi ñëwaat kon doomu aadama bi saa su nekk rek daf ko war a séentu bàyyi ko xel mag loolu jëm ko weesu ndax lépp ay junj la te nit ñi sooy waxtaan ak ñoom il faut nga def nànk-nànk surtout booy waxtaan si àdduna wala ngay waxtaan si lu mel ni su suñu borom moom nga xam ne dafa yaatu du jeex foog nga def si nànk am na yu bëri yoo xam ne nii si àdduna nit ñi duñ ko wax ndax ay secret la lu ñu secret la si diggante nit ki ak boromam waaye loolu yëpp pour nga àgg fa mooy li nga wax foog nga am li ñuy wax laa biir ndax yàlla nit ñi rek la am mooy trésoram mooy alalam liñ lay wax ci téere yi liñ lay wax ci kaamil yi yëpp ci nit la lay yóbbu directement moo tax ñu ne la nit bi moom mooy kaamil bi nit ki moom mooy livre yàlla bu mag bi génn ko li fi am ci doomu aadama yëpp te yàlla ñaar la commencé aadama suñu maam aadama tedd mi ak suñu maam awa ñi fi nekk ñi fi agsi yëpp si ñooñu la si ñaar ñooñu lañ bàyyee ko kon nga xam ne yàlla suñu borom ku màgg la ku xereñ la ay mbiram kenn du ko xalaat ba xam ko xel yeggu fa waaye xol nag dina si yëg mooy li waa ji di wax naan lu bët gisul lu xel dajul waaye xol dana ko yëg kon xam-xamu àdduna lépp loo fi xam te xamuloo sa borom rek yow da ngay xam loo xamul boobu nag dana la lëndëmal ba tax yenn saa yi ngay dugg si yoo xam ne nii après ay jafe-jafe rek la lay indil te dara indiwu ko ndax dara indiwu ko lu dul dangaa xami loo xam ne nii loolu waxuloo ko xam foog nga xam sa borom ba pare nga soo ko mun a xamiloo waaw noonu laa ko mun a tënkee. waaw beneen bi mooy dafa am baatu néeg ak baatu kii dafa néeg ak baatu kii dafa néeg ñetti baat yi noo koy tënkee néeg ak néeg kii dafa néeg la fii néeg la kii dafa néeg kii dafa néeg aka diw moo néeg comme soxor ok kon fii néeg la fii néeg la fii néeg la mooy néegaliku la néegaliku waaw ñetti baat yooyu tamit xam nga Baba Yaya man yaa ma bëgg a wax loolu ndeysaan Baba Yaya xam nga olof dafa garaaw olof dafa nekk làkk boo xam ne dafa yéeme moo tax ñu ne la olof boo ko déggee dëgg rek soo ko déggee dëgg rek mun ngaa yegg si sa borom gis nga baatu néeg néeg dëkkuwaay la ñu ne kii dafa néeg boobu jikko la am ki dafa soxor ki dafa sañ dafa ñemee def lu métti ñu ne kii dafa néeg li ngay xool baatu néeg ak baatu nit ku néeg contraire bi mooy ki gën kon da ngay gis ne néeg boo jógee ci càmmoñ ba ñëw ci ndeyjoor ba foofu yaa ngi am ki gën kon adduna bi am na ki gën am na ki néeg am na ki jeng waaye yooyu yëpp si ay façon nit la moo tax yàlla mu ne ñu ñëpp nañ jóge ci
jikko yooyu dem fekk jikko bi nga xam ne moom moo gën mooy ñi gën. ki jeng moom dafa jeng nit ku jeng moom dafay gis dafay féetee côté maanaam moom ku yomba nax lay doon ndax dafa jeng te fi ngay xoolee nit ku jeng mënut a jël yenn yi am na yoo xam ne nii mënu ko comprendre parce que tout simplement dafa jeng bi nag li ko indi mooy affaire u àdduna moom moo ko xaw a jiital. néeg tamit loolu jikko la si liñ ko gën a xamee ci mbindeef bu yàlla sàkk ñu dafa néeg jinne la gën moom nite la baax moom nit la kon am na ki baax am na ki gën moo jiitu am na ku dëggu am na ku baax am na ku néeg kon doomu aadama bu nekk rek da nga war a tàggat sa bopp dem ci ki gën yàlla moom moo gën amal ki gën tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko yonent yónni ko si nit yónni ko si jinne si nit jinne yónni ko si xeetam amal yëpp léegi kooku moom la ñu war a niit mooy nga niit xool soo ko niitee rek di nga niite léegi nag yàlla nag ñun ñëpp bi mu ñu amalee daf ñoo amal pour ñu dooni niite nit dafa war a jóge ci cadre nit dem dooni niite nit jinne jóge ci cadre boobu tamit dem dooni niite jinne tamit jóge ci cadre boobu dem dooni niite ndax yàlla li mu amal yëpp la bëgg li mu amal yëpp la bëgg kon li mu amal dafa war a bëggante kenn xamul yàlla rek moo xam waaw léegi balaa ñu ñëw si nit àdduna bi nekk yàlla moo ko tabax def penku def sow def ndeejoor def càmmoñ mu nekk ñeenti côté kon néeg bi taxaw na si kaw mu def asamaan mu nekkal ñu terrasse bi def naaj weer bi déew mu nekkal ñu lumière bi si suufa suuf mu def fa perron bi mu def fa ay jardin mu def fa ay ndox ay piscine daal ay yooyu ay di dem daal li préparation la pour nit ki ñëwagul waaye dafa na kër gi de ndax balaa nga am gan nga am foo ko dugal ko yàlla tamit dafa xam na ne day andi nit ñi aljana ba nekkoon fa la ñuy dëkk de fa la ñuy dellu de waaye nag dafa ñëw ñi fii pilison def benn néeg pour ñu ñëw ñëpp ñu dugg fii mu tëj ñu fi mu yar ñu fi kon na yar fan la génn fan la yar bi jaar mooy si biiru yaay si biiru yaay la yar doom bi génnul néeg bi si mu ngi si biir néeg bi falay naane falay defee léppam ba mu mot soo génn àdduna bi mu nekk yaatuwaay ñu tuuti dama gul nag si suuf de am na beneen néeg bu tudd bàmmeel dama gu fa bu génn nag dama beneen néeg aljanna wala safara yàlla na musal léegi nag amiin dugg ko nag mu ngi dugg nag si nit mooy premier point bi lan mooy nit léegi àdduna xam nga àdduna léegi dugg na xam nga ñu ngi si biir àdduna bi léegi ñu ngi dugg na àdduna nag lan mooy nit balaa ñu dem si nitee mooy deuxième point bi ndax mooy nit rek kese bu ñu jeexee nag dugg deuxième point nitee bismillah Baba yaa nit yàlla moo ko fonk yàlla moo ko amal fonk ko màggal ko texel ko teg ko fu kawe ba ku ko fonk yàlla fonk la ku ko texel yàlla texel la gis nga ñii niñ la rawee nga gis ñii niñ la waaree nga gis ñii niñ la waree niñ toogee sa kaw kon nga xam ne mbir yi yemul kon soow mi am na lu suy ñuul
lii ñu ci soomi nag du dara lu dul ñun ñu neen la nga bëgg leen bëgg sa bopp nga may leen nga may sa bopp nga aar leen nga aar sa bopp yéene bu rafet doomu aadama toujours da ko war a sopp wolof mu ne néeg la yéene boroom moo say fanaan kon sa yéene si nit ki dafa war a rafet ndax néeg bi ngay fanaan nit bés bu ko yàlla wane secret rek li muy njëkk a def mooy am gàcce ruus te nit lu complexe la ku la gën a fonk doomu aadama moo la gën a dem si kanam ndax nit mooy xalifa yàlla moom la yàlla jël ne mooy sama xalifa moo ma représenté kon doomu aadama bu nekk rek yow boo gisee nit rek sa xel sa borom la war a dem màggal ko comme sa borom nu mu màggee jox ko cër respecté ko fonk ko ak nu mu munti mel na doon nit rek taxawee nit ñu ne lan miim xadam del miim del ñu ne lan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla bu ñun sëgëm yàlla moo ñu def ay nit daf ñu civilisé ñëpp mënuñu tudd Muhammad ngay wax ñëpp Muhammad ci la yàlla indi ràññee bi bu nekk nga am sa tour ndax nit bu nekk da nga am mission bu lay indi sa àdduna sa mission boobu indi la sa àdduna yàlla mu ngi ko dëxañ si sa tour ak sa sant xoolal yàlla nu mu yéemee foofu tey jii sa papa mu ngi yaakaar ne moom moo xalaat tour bi tuddee la ko fekk yàlla moo la tuddee tour boobu te tour boobu noonu si la yàlla def sa mission suñ la ko firilee da ngay xam ne sa tour bi mooy lii ak lii ak lii loolu mooy sa mission comme ma jox la exemple bam ne mu xam xàmmee bind nëbb dafa amal Muhammad ibn si biir Muhammad ibn da nga ciy am mu xam xàmmee bind nëbb amal góor yàlla bu màgg bu tedd bu àdduna yëpp xam tuddee ko Cheikhu Tidiane mu ne xëcc na nite xëcc na nit xëcc na nit jinne xëcc jinne indi xëcc dindi tur yëpp buñ la ko firilee ay misaal la mu amal Ibrahima Ñas si mission am mu xamal la ne Ibrahima xima mooy dina xami Ibra rabbi Ñas dina naasi xam nga yooyu moo tax yàlla bi ñu sàkkee ñun ñëpp daf ñoo jox làkk ku si nekk mu jox la sa làkk benn xeet moo am muy xeetu Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy miim adam dell miim dell li ci des ay làkk la làkkkat bu nekk nag ak sa xeet moo tax mu ne si biir commencement da ngay dégg ñu ne bu la ko borom xam-xam yi di nettalil am dajale ruu yëpp da ngay dégg mu ne ruu yi ban ruu moo xam kuy seen borom waaye ba mu waxee loolu benn ruu rek moo tontu lan la tontu Baba Yaya Baldé kan mooy seen borom kan moo xam kuy seen borom am benn ruu kese bu tontu ne Baldé la moo tax yeneen ruu yi tontuñu ndax yeneen ruu yi yàlla làkk rek la leen jàngal ruu bi nga xam ne nii moom mooy ruu suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jàngal làkk jàngal ko làkkam bi moom yàlla muy kàll moo tax ba mu waxee loolu yeneen ruu yi nga xam ne dégguñu kàll ñoom ñëpp dañu noppi moom rek moo tontu ne Baldé mu ne kon làkkante leen yeneen nag da ngay dégg yenn borom xam-xam yi ñu koy firi dañ naan dafa ne lekkante leen ruu mënut a lekk ruu du lekk ruu làkkante leen la wax làkkante boobu ñuy làkkante daf ñuy jàngal ndax yàlla làkkam bi moom ruu lay waxal directement lu mu làkk rek ruu bi loolu lay def moo tax doomu aadama des na xam boppam comme tey jii ni ngay amee xam-xam yàlla may la xam-xam nga mun a jat benn mala ba mala bi toog di la déggal nga mun a noonu la yàlla mun a jatee doomu aadama ba lu mu ko bugg a def loo mu def ko kon boobu moom dafa laajte lu ruu di gënee moroom ba xam boroomam ruu bi ko dégg tontu ci làkk ne baale moo tax baale am njëriñ te boo xoolee turu yàlla yi amul benn turu yàlla bu tudd Baldé moo tax ma ne olof dañ ko war a bàyyiwaat xel te yii yëpp bu la ko yàlla suñu borom wanul munoo koo xalaat ba xam ko te yu bëri ci àdduna doomu aadama bi du ko sañ a wax parce que ndaxte lu bëri yàlla suñu borom moom moo fay àgg ak jaamam yi ndax moom moo leen amal moom moo leen wàccee fii
moo tax si biir làkkante boobu nga dégg ñu ne kii de dafa am kal tukulóo bi séeréer bi mooy kalam wala nga dégg ñu ne joolaa séeréer mooy kalam beneen làkk ki mooy kalam kalante yi tey jii nii man sama kal mun naa ko fekk mu nekk mag ma ñëw waa kii kan la séeréer waa xoolal séeréer bu ñaaw bi mu ree te mag la ndax kal la moo tax mag ñi dañu fonkoon loolu mag daawul jamonoy maam yi ñoom xalaatoo woon merloo sa kal soo ko merloo sax da ngay toppaat si ginnaawam di ko ñaan pour mu baal la yàlla su boolee ñaari kal comme tukuloo ak séeréer ñu sëy boobu dafay am barke ndax ay kal lañ dañuy defarante moo tax ma la ñi nga xam ne dañu xam yàlla am na façon xam-xam bu leen yàlla jox ñi ko xàmmee ko am na xam-xam bu leen yàlla jox ñi ko daj am na xam-xam bi leen yàlla jox ka fa àgg nag kooku moom yàlla jox na ko lépp waaye am na loo xam ne nii moom du si mën a jox kenn yàlla rek moom mooy tànn ñi nga xam ne nii ñu ngi jéem a roy kooku muy suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikko yàlla yeggal la foofu. incha allah waaw xam nga wax nga baatu kal. wax nga baatu balee. te balee yaa ngi ko tekkee baalante. am na baatu bale. bale. am na bale buy bale. néeg bi. lu tax ñu ni ko bale. dafay génnee. tilimaay. ko tamit baale dafay génne tilimaay. ndax da ngeen réere woon. tilimaay bi nekk si biir. bale bi moo koy génnee. da nga baax kon ñu ne kon ñu waxee rek miim xaa miim daal loolu mooy jëmmu nit ki jëmmu. comme ñu ne néeg bi wax góolu si biir néeg bi. waaye néeg bi nag mooy jëmm ji lam moo nekk si biir néeg bi wax guñ ko. ñi ma xam sa moom moo denc ñëpp ana ñëpp. moo denc ñëpp ana ñëpp ñaan fu ñu nekk si moom. bismillah. xam nga Baba Yaya dafa yàlla fi muy waxee dafa jege ba nga xam ne moo tax kenn du suñu borom. li nga xam ne ni moom mu ngi ko jël teg ko sa bët nga koy jàng di ko gis yaakaar ne xam nga li mu doon te yow xamuloo li mu doon. benn doomu aadama bu nekk rek àdduna la moo tax nit ki su dëddoo ñu ne kii de ndeysaan dëddu na kooku àddunaam tukki na ku tukki kay dina am foo fooy man ana Muntaga yi ni Muntaga dafa tukki. fan la tukki. ku tukki kay dina am fu muy dal. moo tax yàlla mu ne moom niite la waxal ndax yàlla ay waxam yëpp ay lu mel ni cax la ay cax la ay code la ay signe la moom mi def signe yooyu ak code yooyu moom moo la mun a dimbale ba nga xam lii mooy lan ndax doomu aadama yàlla da koo bind jox ko bopp jox ko bakkan jox ko nopp jox ko ay loxo jox ko tànk maanaam jëmm ji yëpp ay cër la yu ko yàlla jox cër yooyu bu nekk rek am na loo xam ne loolu la doon yàlla suñu boobu moom moo ko xam kon nit ki dafa war a jàng boppam benn nit boo gis rek kaamil la téere la adduna la kon yaa ngi gis Baba Yaya màggaayu nit kon yaa ngi gis grandeur wu nit moo tax foog ñu xamle yàlla dimbale ñu jàngal ñu xam d'abord lan mooy nit loolu suñ ko xamee rek après nit dina jomba def yenn yi mooy li ñu doon wax sànq nit Baba Yaya man dama ko ragal boo gisee ma ragal ko nag du dara lu dul màgg gi mu màgg si suñu borom ak ki mu doon si suñu borom moo tax nit boo ko xamee da nga koy ragal da nga koy respecté da nga koy jàpp te da ngay yemale
surtout baat boobu yemale ndax nit ñi dañoo bëri te ute. nit ñi dañoo bëri te ute te ñooñu bëri ni ñu bëree noonu ute yàlla moo leen amal. te amul bu si bon. nit lu baax la nit ku baax la yàlla ba mu amalee ñaari nit yi même iblis boobu fekk na yàlla mu ngi defar maam Adama yenn saa yi mu jàdd ñëw fekk yàlla mu sàkk maam Adama mu am lu mu xocc ci moom dagg teg fële yàlla du ko wax dara day defaat te boobu moom xamul ne sax moom day doon si doomu Adama te moom boobu fekk na mu ngi ñee doomu Adama ni ko yàlla sàkkee ni mu taaroo nu mu mel te moom xamul sax ne ndax yàlla waxul kenn dara xamul sax ne moom lay doon léegi nag booy seet aduna bi jikko yooyu noonu ba tey mu ngi fi. te yàlla si biir nit ñi daf si amal ñoo xam ne nii ñooñu beneen affaire la kooku bu ñu diggee ci cadre nité si lañ koy développé. mais jàppal daal ni nit moom alalu yàlla la nit aduna la nit kaamil la nit mooy lépp. waaw si ni nga ko waxee si tënk nga ne nit ki dafa am ay cër. moo tax jëmm ji boo ne allahumma salli ala sayyidina nga lii mooy muhammad mim ha mim daal mim ha mim daal moo tax ne allahumma salli ala sayyidina si kan nga ne muhammad nga ne ko wa ala alihi mooy xel bi xol bi wa ala alihi xel bi xol bi wa sahbihi mooy sahaba yi mooy àndandoo yi mooy cër yi wa sahbihi mooy cër yi àndandoo yi nga àndal moo tax moom yàlla mu jël biir tëdd ko biir li si biir kenn mu ngi koo xàmmee mu ngi koo gis moo tax tubaab yi jël ay lëngoor di xool li si biir pour xam li si biir waaye mënuñu xam li si biir xale bi waaye mën na xàmmee biir yaay bi nan la fa doom bi tëddee nan la fa doom bi nekkee waaye xelu xale bi xamuñu ko loolu biir la ndax mu ngi si biir mooy biir ci mu ngi ci biir a biir kon mu ngi si biir kon lu ñu xam mooy biir bi waaye mënuñu xàmmee li si biir léegi ñu ne kon moo tax ñu ne nit ki biir na tax ñu ne biir na dafa am luy génn ji mu jël melokaanu génnee bi mu jël biir bi mu rëy ku ko romb xam ne kii am na dafa nekk secret bi war a waaj a ñëw ñu ne kon nag yàlla da ko waajal tomb bu ñaar rek la tomb bu dagan ak bu daganul moo tax ñu ne sëy mooy bu dagan bi beneen bi nag mu daganul bi waaye yëpp doom lay tudd yëpp doom lay tudd doom bu laabee nag laab na léegi tomb bi mun naa tilim mu génn nekk jaam ko te yàlla mu laab sa yàlla lay laabee ndax nekk na jaamu yàlla bii jaamu yàlla ba laab na fa kon laab ñëw na ñu ne kon nag bu muy ñëw amul dara tomb kese la fa dugal tomb kese la des biir yaayam ndax baatin la tomb lay doon mu jël tomb bi nag di ko defar ba def fa ay cër da koy cërale ay garaat la garaat ndax da ko bëgg a yónni da ko ay garaat yoo xam ne yu mu war a làmboo mu jox ko garaat nopp garaat bët garaat bakkan baraat tun ay boñ ñëwagul waaye dafa desa boñ si biir balaa moo ñëw ndax baatin la mu jël boñ yi def ko si foofu denc ko fa def ko da loo xam ne du matte ndax yàlla koo jël dafa war a nampi ji balaa moo matt yaayam mu jël baatin ba boñ yi denc ko si biir mu bàyyi ko rek amul boñ mu ñëw nag ndax tomb la woon
ko ñu jël meew def ko si biir yaay ba te boo xottee weenu yaay bi doo gis doo gis neew di deret mooy ñëw mooy ji te xoolal yàlla baat la fa def boo ne da ngay sob-soblu ma ne xaaral ma xool li fa nekk nan la meew bi nekkee foofu doo gis meew kon dara nga gis kon meew bi moo ko moom du lekk ceeb du lekk yàpp yàlla ne kon yow génn nga maa lay yore ñee nag ñoo yor seen bopp moo tax ñu dem togg añ ba bëri waaye moom lekkul añ bi lekkul si ceeb bi léegi si yàpp bi waaye moom yàlla moo ne kon yow tamit bàyyi nan la xaaral ma defal la meew defal la ko si biir yaay kon nag yow munoo wax xaaral ma bay la benn parle boo yuuxoo rek si kaw a kaw sa yaay xàmmee yaa ngi jooy bu ñu nambal la force gis nga ñëpp ñu ngi si bëgg mu ne week rek yaay bi xàmmee ne mu ngi jooy lan lay jooy waxuma namp de ndax baatin la waxu yaay damay namp de waxu loolu de waaye def jooyee rek mu jox ko namp mu namp ba doyal tedd mooy tedd na waaye dafa tedd moom dafa tedd na ngi teddayam lee cër la lii tedd la cër yi di wàcc defar gémmin bi def faytun ba def sikkin def baat def loxo yi def biir bi def awra bi def tànk yi awra bi nag dafa ñëw def fa baatin tamit bu awra bii mooy awra yu góor awra bii mooy awra jigéen pour ñu mën a xàmmee jigéen ak góor bu buggee labat kuy labat góoral jigéen kuy labat jigéen góoral jigéen kon ñu def kii jigéen la ñu def fa benn melokaan boo xam ne ku gis kii ne xam ne kii jigéen la bii melokaan ku gis kii xam ne góor la guddoo rek bu ne week rek ñu naa góor la week rek ñu ne jigéen la jeex na boobu jigéen bu mu nekkee jigéen ba mu dee jigéen lay doon góor la ba mu dee góor lay doon ndax góor la feeñee kon nag léegi nag nit ñëw na taxaw na léegi nag nit kii mu ngi wëndeelu léegi dañu ñëw nag ñaareelu point bi boobu nit nan la nekkee nan la nit na nekk na nit léegi dañuy xool lan mooy nitee bismillah Baba yaa nite ñu commencé ko ci njëlbeen ba nite moom suñu borom rek moom mooy nite amal nit jinne amal tamit lu ñuy wax jinne mais ci kaw loolu suñu borom amal na benn nite boo xam ne ci boppam la ko amale directement jël ko nëbb moo jiitu moom laa njëkk a amal balaa muy amal lenn jàngal ko xamal ko xàmmeel ko làkkal ko kàllal ko nite boobu moom lu yàlla defar la ba mu mat mu jël ko teg kooku luñ defar la ba mu mat sëg ñu jël ko teg mu nekk loo xam ne nii moom moo ñuy niital yoon bi jëm si suñu borom kon nit bi nga xam ne wala nit jinne bi nga xam ne wala jinne bi nga xam ne góorgóorlu na di roy nite boobu ba nite kooku grade bu fort lay am si yàlla ndax kay moom luñ defar la ba teg suñ borom moo ko jël defal ko tegal ko teg ko mooy li ma doon wax buñ la firilee baatu yonent dafa yónni nite si nit yoonu nite nuyoo nite asalaamaaleykum te loolu yëpp yoonu nite yonent la nuyoo nite yonent la lépp si baatu yonent léegi nite boobu moom yàlla daf ko xamal lu bëri si boppam moo tax nit yàlla topp ko si dara waaye nite moom moo am problème ñu méttee ngi noonu responsabilité la da nga am mission bu rëy mission boo xam ne ni yow da nga war a niital nit ñi ba ñu mun a nite ndax ñeenti ñii ñoom ñoo fi nekk nite nit nandite maanaam bu ñu la nite
moom la dañuy wax saint nit ku sell nite saint moom dara àdduna yóbbuwu xaalis yóbbuwu ko alalu àdduna yi yóbbuwu ko jigéen yóbbuwu ko xumbaay yóbbuwu ko matériel yóbbuwu ko moom yàlla rek moo ko ñor yàlla moo ko tàggatee noonu doomu aadama boo gis mu mel noonu rek ragal ko nitu yàlla la yàlla moo ko defee noonu yàlla nag bi jamono di dox boobu ba léegi nite mi bëri nañ nite yi nag moom dafa leen a denc moo tax jigéen buy nekk ci buumu sëy di sëy di muñ di sëy te yàlla rek tax yàlla dana la jox ci nite yooyu noonu yàlla jox la si kanam tuuti ñoo lay teg ci donkaasi gi boo leen yaree dañuy baax boo leen yarul dañuy baax boo defee pour ñu tekki dañuy tekki soo ko deful dañuy tekki ñoom yow mi leen jur sax yow dañ lay jaaxal da nga naan waa man sama doom bi man éducation bi nekk si moom yar bi nekk si moom wax dëgg yàlla man xamu fan la ko jëlee lu mu judduwaale la te en général li ci ëpp fi nga koy foog ak fi nga koy foogee moom du fa nekk moom yaayam ci boppam bi mu ko ëmbee lam daan yëg ci bu ëmbaan doomam ak lam yëg ci bi mu ëmbee kii du ko teg benn coono ba ci wasin ba sax du am coono du sonn moom bu xëyul dana gontu doon ki ñuy ràññee ki ñu dul laajte kiy faj gàcce moom la ñuy wax nite yàlla jox ko mission bu métti nag ndax ay yëfam du gaaw a ñëw xam nga yàlla tey jii bu la joxee jabar amal la doom sa doom bi njëkk ñu ngi koy tuddee mooy sama taaw yàlla moo njëkk a am taawam mooy kan Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga moom jaar-jaaram ni mu méttee te moom mooy ki gën gis nga fi ko yàlla jaarale gis nga li mu daj ci coono li mu daj ci souffrance li mu daj lépp di ko muñ di topp nit ñi di naxant ak ñoom di def nànk di leen tette yàlla di ko seetaan nit ñi di bañ ba yàlla boole ko nit ñi ñu dàqe ko génne ko màkko sonal ko yàlla jabal Jibril si yoppam ne ko bu ko neexee léegi ñii ma faat leen ñoom ñëpp boobu yàlla baaba yaa daf koy testé alors suñ boobu moom mag ta màgg gis nga test boobu de da ko doon testé rek bi mu ko waxee loolu waaye moom sëgam ku nite la te xam na ne yàlla suñ borom ñu ko sàkk bon sàkk ñii moom ñii buñ koy def lii moom la yàlla la neex moom moo ko yónni si nit ñi te moom moo sàkk nit ñi su nit ñi bañee moom moo gën a aay si nit ñi moo tax mu ne Jibril dama nga ne ko te loolu yëpp xam bi mu xam boromam ni ko yàlla tàggatee mu xam ko mu ne Jibril daal lu waatal si moom nga ne ko na def si ñoom ñu bëgg ma si na ko ne boo demee nga ne ko def naa ko ngeen di mi def ndax yàlla tontu bu pare la doon xaar si moom xaarutoon beneen tontu bu dul tontu boobu si moom kon nite responsabilité bu métti la yow mi dëkk nekk ci àdduna bi nga doon nit nga xam nite yàlla lay def si moom li ñuy wax moom la ñuy wax biddéew tubaab di ko ooyee étoile anglais di ko ooyee star nga dégg ñu ne kii de star la day nekk koo xam ne ni yàlla day def si moom leer goo xam ne nii ku ko gis da nga koy bëgg yow mi am sa kër am say doom sa doom yi nga gën a bugg suñ ko gisee dañ koy bëgg waaye nag yàlla si làqam gi ak ni mu munee làq dana ko melokaan boo xam ne nii yow boo deful nànk rek di nga wax si moom lu ñaaw wala nga jéem a def ci moom lu ñaaw te su boobaa loolu dafay ñëwaat yow si sa njaboot di nga jékki-jékki gis sa doom bi nga gën a bëgg amoon jikko yu baax nga am si moom yaakaar nga gis ko mu jékki-jékki commencé soppeeku di mel noo xam ne ni yow jaaxal na trop fekk du dara yow yaa ngi yàq benn nité boo xam ne nii ku foor la ci yàlla ku am grade la ci yàlla wante yow yaa ngi koy xool ci ay solin wala ci ay te loolu du nit ki li mu doon buy sangu du ko sumi nit ki li mu doon dëgg buy sangu du ko sumi kon foog ñu bàyyi xel nite te kër gu nekk yàlla dina fa wàccee nite wàccee fa nit jinne wàccee fa mun na fa wàccee jinne mun na ko fa bañ a wàccee waaye loolu yëpp maanaam ñeenti ñii ñëpp
dañuy jàngalante yàlla dafa jël lii def ko ci kii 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 ñu war a mun a jàngalante tey jii boo gisee problème mu kër yi da ngay gis si kër nit ku baax ak nit ku dëggu dañuy am toujours jafe-jafe te ñoom ñaar yàlla daf leen a boole ñu mën a ànd lañ nit ku baax du mën a comprendre nit ku dëggu nit ku dëggu tamit moom du mën a comprendre nit ku baax parce que nit ku baax ndeysaan moom ako sonn moo tax addunaam dafay métti moom dafay sonn ndax moom buggul kenn mer ba yenn saa yi sax dëgg bi daf la koy nëbbu ndax du buggu nga mer moom day def nànk nit ku baax mooy toog gan jóge fee ñëw si biir kër gi bëgg a jàpp dem tijji robinet bi di jàpp ci robinet bi nit ku dëggu mooy toog fee ne ko sëñ bi li ngay def nii da yàlla bugg ko yaa ngi yàq soo deful nang sa julli bi yool bi nga ci war a am sax doo ko am da ngay baal ma nag jëlal sat la bee nga duy ndox nga teg nga jàpp nit ku baax moo naan xool kii li muy def nii rek lii de du yoon waaye noonu su ma ko waxee dafay mer nit ku baax ak nit ku dëggu ñooy toog nit jóge fee dara jotu ko yor tànkam ak loxoom làggiwul deful dara ñëw ne nit ku baax may ma mu ñëw ne nit ku dëggu may ma 100 francs nit ku dëggu ne ko xam nga mën a bëgg a yëgal yow patoo làggoo dina jàpp la dara jàpp la xale bu góor nga yàlla dafa ne boo nekkee xale da mën nga liggéey moo gën ñaanaatu yi ku la jàngal may la jën jàngal la nu ñuy nappee moo ko gën demal nga liggéey tam nga dégg nit ku baax mu ne kii dafa soxla yëkkati ñaar fukk may ko su ko defee nit ku dëggu dafa naan nit ku baax dafa naafeq nit ku baax danaan nit ku dëggu dafa soxla te fekk ñoom ñaar nit ku dëggu ki mu yàlla mu ngi ko boole nit ku baax pour mu jël tuuti tamit ci baaxam gi boole ko dëggoom gi ndax yàlla mi ko amal def ko nit ku dëggu yàlla moo ko gën a dëggu te yàlla day maslaa day comprendre nit ku baax tamit yàlla moo ko gën a baax fopp moom it den saa yi nay topp waxu yàlla bi jël tuuti si nit ku dëggu dafa mel ne rek bi yàlla yónnee malaaka bi ne ko dem leen ci suuf nga tibb fa ngeen ni ma dafa bani aadama ki njëkk a dem dafa dem suuf di jàmbat di lay naan ay suñu su amalee fi doomu aadama dañuy reyante fii gaañante fii kooku dëpp dem si yàlla waxoo ko yàlla na ko yaa baax mu ne dafa am yërmande ci suuf moo tax tibbul suuf yàlla na ko yaa baax yónni keneen kooku tamit dem bi mu demee suuf waxal ko la même chose mu delluwaat si yàlla na ko man daal yàlla suuf dafa nekk di jàmbat di kii ma am si moom yërmande ma bàyyi ko yàlla yónni keneen kooku ba mu demee suuf wax ba pare bu mu waxee ba pare kooku ne ko xam nga la li nga wax yëpp suuf man dégg naa ko waaye man ki la amal ma moo ma yónni te kooku moo ñu gën a xam man li ma yónni loolu rek laay def tibb ci suuf dem yóbbul ko bi mu demee yàlla na ko yow moom xanaa meloon ni sa morom yi amuñu sa morom bi ñu demee dañoo am yërmande ci moom yow ma yónni la nga dem nga ñëw mu ne ko man xooluma yërmande man yaa ma yónni li mu yónni rek lu laa def man yàlla na ko kon nag su boobaa seen ruu yi su ma koy jëli yow laay yónni yow yaay dem ñee dañoo baax ba bugg a baax seen borom soo buggee gën a baax yàlla rek da ngay indi problème moo tax nitu charia moom waxu yàlla bi lay topp moo tax yàlla daf ko fongu nitu charia këram doo fa tux nitu charia bu dëggu déedéet këram doo fa tux boo fa tuxee da nga fay génn dara na ko mu génne la yàlla nga nekk doomam sax ndax dafa topp waxu yàlla bi moo tax maam Adama foofu la ko yàlla gërëmee moom dafay topp waxu yàlla lu ko yàlla wax ak loolu lay def donte sax des fois yàlla mu ngi lay wax loo xam ne nii wala mu ngi lay aaye loo xam ne nii mu ngi bugg yow nga def ko ndax yàlla tout saa su ne lim lay aaye rek loolu moo lay yóbbu si moom waaye yàlla mooy paaka bu mag bi paaka kenn du ko jiitu ci mbaram da ngay bàyyi ba mu yóbbu la fa yow doo fa yóbbu sa bopp soo fa yóbbu sa bopp da ngay indi ay tolof léegi nag nite moom duñ ko mën a comprendre ndax moom dafay jëli li ñu waxul doomu adama bu nekk da nga war a mën a jëli li ñu waxul li ñu bëggul a wax nga jéem a tekki ki ne tekki tekkaayal xam nga Baba Yaya kan moo ne tekki tekkaayal suñu borom te nekkul lépp la ñuy wax tey jii am na yu bëri ay question yoo xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy laajte am na ñu ko xam te waxuñ ko lu mel ni garab bi yàlla doon aaye am na ñu ko xam waxuñ ko lu tax waxuñ ko secret la ak seen borom am na ku ko war a wax kooku ba su waxam jotee moom dina ko wax tey jii am na benn yàlla mu ne am na téeméeri tur ñu ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi lañ xam ñu ne benn bi kenn xamu ko ñu ngi ko nëbbu ku ko xam sa yaram araamal na ku ko xam taxe nga
am na ñu ko yàlla xamal duñ ko Baba Yaa bés boo tasante ak doomu ak kilifa nit ak nu mu munti toll mu ne la xam na tur boobu nga laaj ko mu wax la ko xamu ko tur bu ko xam doo ko waxee te yàlla si yërmandeem moom def na saar yu bëri soo koy tari da nga koy wax moo tax salaatul faatiha baax moo tax julli baax salaatul faatiha doo ko wax ba mu jeex te waxoo tur boobu julli lu mu tàmbalee du noddu lu mu jeexalee du sëlmal booy noddu di nga ko wax booy sëlmal di nga ko wax mais ku ko xam doo ko wax ndax secret la boo xam ne nii ak sa borom te yàlla suñu borom dafa laaxu su ko neexoon tey jii doomu aadama yëpp xam nañ moom mooy kan waaye yàlla moom moo defee noonu moom moo laaxu te bés bu wane boppam jotee moom yàlla suñu borom mooy wane boppam kon xam yàlla xàmmee yàlla daj yàlla ak àgg ci yàlla yooyu yëpp ay dimension la yoo xam ne ni doomu aadama bi daf ko war a jàng xam ko maîtriser ko waaw bismillah Baba Yaa alhamdulilah bi alamina ni nga ko waxee kon nit dafa am nitee dafa am kon nitee mooy nitee xam nga tee ataaya la nitee xam nga tee lan lay firi ataaya lay tuye ataaya nag boo ñëwee da ngay dem nga andi ji warga warga bi kes doo ko naan wala ngay dem andi ji ndox andi ji baada kaas andi di tudd furna di naana boyal ko naana suukar ba pare nga def ko benn béréb si biir baati ñëw na si biir baraade ba si biir baraade ba koy def nga dëpp ko tamit nga dëpp ko dafa ko warga dafa ko suukar dafa ko ndox ndax ba barke bi kese nekk fa rek moom kese waaye dafa am lu mu àndal dafa am àndoo daa am ku mu àndal àndoo bu nag dañ jëm kon ni ku nekk ak àndoo am comme ni jëmmu ak takkader àndee ñoom ñaar ñoo ànd daa iman bu dundee ñoo ànd bu deewee tamit ñoo ànd kon kóllëre nga ko kóllëre dëgg la bi mu juddoo ñoo ñu àndandoo fii ñu nekkandoo fii ba deewandoo moom mu nekk jëmbu ji dee mu ànd ak moom ñu koy suul moom kese moo nangu ànd ak moom ana ñeneen ñi ñibbi seen kër moom nag dafa nangu dugg ànd nag moom bu mu juddoo ba muy raam ba muy taxaw ba muy dem lépp ñu ànd ñoo ànd ba mu su deewee su amee bu ñàkkee bu xiifee lépp ñu ànd bu nelawee bu yeewoo ñu ànd day man ba soo feebaree sax ñu ànd bu sonnee sax oto sax bugg mbokkee ñu ànd daanandoo gisa loolu gis naa loolu bu baax Baba Yaa jëmm jooyu nag noonu la nit ak nitee àndee nitee bi mu ngi si biiram comme nit ki dafay teey boobu nag mooy nit gi jëmm ji nekk si biiram mooy nitee boobu nag mooy nit ki nag kon lee si biir la nekk jëmm ji mooy ci biti jëmm ji mooy ci biti bu meree fu nga xamee si kanam bi bu bëggee fu nga xamee si kanam bi am ñu xam nag mënoo xàmmee seen kanam ñee kanam bi bu amee naqar rek gis ki jëmm ji am naqar nga gis ko xol bi feeñal ko bu bëggee kanam bi jóg wane ko ñee nag bu ñu bëggee doo xam bu ñu meree doo xam lépp da koy nëbbu si biir nëbbu da ko nëbbu si biir a biir du nangu mu génn gis mu mer lool mu feeñal mbégte mu ñàkk lool
feeñal mbégte doo xam ne ñàkk na doo xam moom dara ndax benn jëmbu la am benn kanam la am kon nit a ngi noonu nit a ngi noonu ñetteel point bi àndoo lan lay jëriñ bismillah àndandoo ñi ànd ñëpp yàlla moo leen boole te yàlla boolewul lu munta ànd te yàlla dafa ne dama leen a boole pour ngeen ànd si dëgg ànd moom bu fa dëgg wàccee rek mooy ànd nekkatu fa ànd dafa war a jëriñ tey ji Baba Yaa bu ñu yàlla boolee ñuy ànd nga nekk milliardaire man aw ma dara maanaam man sama am demeewut noonu waaye yow teewut yow si sa milliards yi yaa ngi am xolu di yëkkati di ma may man it yàlla du ma xañ maa ngi yëngu maa ngi am man tamit su ma amee bu ma gis ne yow da nga am ay milliards déedéet yaa ngi am di ma may man tamit si li ma am as néew bu ma si xeeb dara naa yëkkati man tamit may la loolu dafa neex si xol jamono biñ toll nii nag dañoo toll si jamono boo xam ne nii yàlla moo ko defee noonu nit en général bëgguñu dëgg nite moom moo bëggu dëgg ñeme dëgg toll nañ ci jamono boo xam ne nii képp koo xam ne nii yow yaa ngi dund dëgg rek yow xarit doo ko bëri di nga wéet waaye nag wéetoo de yàllaa ngi ànd ak yow ndax yàlla mooy dëgg moom moo amal dëgg ne nañ tegu ci doobu dëgg kon ñun ñi nga xam ne ñu ngi ànd mu neex mu naxadi mu métti nañ ànd ci dëgg te yàlla rek tax man munuma gis ne yow munoo am grade ba duma la wax dëgg munoo am alal ba duma la wax dëgg te yàlla dëggam boobu ci la lay yokkee say grade si kaw nga nangu ko si la lay wàññee say grade soo ko bañee ci képp ku la mere si dëgg seetaan ko yàgg-yàgg dina la ñëwaat si yow ndax dëgg alalu yàlla la alal suñu borom la léegi nag lan moo taqali dégg bi nopp bi ak dégg si biir léegi xam nga àdduna nopp yàlla daf laa jox nopp pour ngay dégg mu indi dëgg mu ne la boo déggee dëgg déggalal dëggal xam nga dëgg mun nga koo dégg bañ koo déggal mun nga koo déggal ko te doo ko dëggal yooyu yëpp bokkut beneen bi mooy booy sa tànk yi nga dégg maanaam nga dégg dëgg yow boo déggee dëgg mu leneen lii dëgg la garaat bu la yàlla may wala xaalis bu la yàlla may tax nga dëgg boobu yàlla moom dana la dëgg diigal la nga dégg dëggal suñ borom mi nga xam ne mooy dëgg dana la déggal la ñu encore ñu déggal la ñu déggal la bismillah ñu déggal la encore déggal la gis nga baat yi dañu nuróo moo tax gis nga yàlla suñu borom kenn du moom bind bu rafet wax bu nuróo kenn munu suñu borom rek moo ko mun moo tax toujours jaamu yàlla bi nga xam ne ni moom nga Baba Yaa ñun ay jaajaa yu métti lañ am macha allah jaajaa yoo xam ne nii suñ ko doon nettali fii nit ñi di ko dégg dañuy sax jooy ndax métti xam nga tey jii doomu aadama yëpp buggu yàlla Baba Yaa maa la ko wax koo fi gis dafa buggu yàlla loolu yàlla moo ko def si nit mu judduwaale ak moom te doomu aadama bu sañoon moom dina daj boromam dina yegg ci yàlla te doomu aadama yëpp kenn buggul dof koo si wax waxi dof mu ne yàlla na ma yàlla musal ci dof waaye li nga xam ne xel daju ko li xel dajul bés bu ko xool yégee xel daj ko rek xel dootu fa dekk moo tax yoon bu dangereux la moo tax yàlla tànn kenn koo xam ne nii toujours mooy àgg si moom après moom mooy dimbalee jaam yi ñu agsi si moom te Baba Yaa dama am lu ma yàlla woon ci saara bii ñu dëkk nii Kaolack nangaan rawatina saara Baba Yaa saara laa gis ay xale yoo saara moom ay kilifa yu baax saara moom ay nit ñu baax léegi yow di nga nekk benn doomu aadama boo xam ne nii yàlla moo lay wan ñii nëbb ñooñu seen bopp jël ñooñu wan la ñooñu
yow nga war a dawal ñooñu ndax màgg bi ñu màgg ci yàlla may leen ay doom yoo xam ne nii Baba Yaya niñ jegee yàlla Baba Yaya lii su ma koy wax sax sama xol bi dafay tooy yàlla may leen ay doom yu baax yoo xam ne nii ay doom yoo xam ne nii nga Baba Yaya ma sàcc wax la tey si kanam tuuti Saara adduna yëpp a koy dégg Saara bi si kanam tuuti adduna yëpp dinañ ko dégg nit dana jóge fu ne di ñëw Saara pour xool si Saara histoire bu rëy la Saara dafa am secret man sañuma du ma sañ xalaatuma toog fi sax di ko wax yàlla dina ko waree nga dugg ci kër yi gis fi ay xale yu sell yoo xam ne ay wale wu yàlla kamal yoo xam ne nii seen waajur yi sax xam nañ ne ñii duñ ay nitu neen am mission bu mag mission bu rëy kon foog ñu defaat nànk ndax yàlla boole na li muy boole ba pare li mu boole kenn mënu ko xaajale problème mu doomu aadama yi mooy yàlla daf leen di defaral ñoom ñuy yàq bi ñuy yàq nag xamuñ ko sax ndeysaan nga nit dina yàqal boppam xamul ne mu ngi yàqal boppam moo tax nit yow boo jéem a defaralee sa bopp rek yàqal sa bopp bàyyil yàlla mu defaral la ndax li fi nekk yàlla moom moo ko xam yàlla dafay àbb di delloo di tuxal di soppi man li ma yàlla wan biir Saara ku ko yàlla wan biir Saara di nga dund si Saara loo xam ne nii yow ñëpp yaay nga leen di def ñëpp papa nga leen di def ñëpp rek nga leen di def mu doon loo xam ne yéem na ma trop ma gëstu ko fu nekk yàlla may ma si tuuti ma xam si dara ci ay wax yoo xam ne nii ay cax yoo xam ne nii mag yu baax yi ñoo ko fi caxoon ñoo ko fi cax bàyyi ko fi kenn xamu ko am na ñu ko xam nëbbu ndax yàlla moo leen ko sant léegi Baba Yaya loolu noonu man dama koy gis sama yaram dafay daw billaahi wallaahi taalaay Baba Yaya Saara moo bëri ay nit ñu baax ay nit ñu yàlla baaxal may leen ay doom yu baax ndax dañ koo dund seen jaar-jaar yàlla rek moo ko xam moo tax yàlla may leen doom yu sell yooyu waaye nag yenn saa yi erreur bi ñuy def mooy ñoom dañuy jéem a tànnal seen doom yooyu yoon di jéem a tànnal seen doom yooyu soxna wala jëkkër te fekk yàlla tànnal na leen ba pare waaye nag yàlla xam nga ay mbirum dafa xeebu yàlla fi mu laax nitam bi yow boo koy tànn booy tànn doo ci musa dal moo tax olof Njaay léeb na tànnkatu daal ay terax lay mujjee yàlla amal lu garaaw loo xam ne ba tey nit ñi xamaguñ ko muy mbëggeel buñ deful attention dina fi rey ñu bëri dafa màgg ndax loolu mooy jiitu yàlla balaa muy amal dara dafa bëgg a amal moo tax bëgg amal boobu moo tax mu amal mbëggeel boobu mu am cofeel ci li mu amal moo tax mbëggeel am doole te lépp yàlla mu ngi ko defar ci mbëggeel lu bon day fees ba fuul fu mbëggeel amul moo tax léegi adduna bi neexatul xaw ma yaa may dégg bu baax xaw ma waaw moo tax léegi foog ñu defaat nànk ñu dal ñu arriéraat ñu jàngaat moo tax ma wax la àndoo lan lay jëriñ da àndoo mooy diggante góor a jigéen foofu mooy àndoo fa tàmbalee foofu la tàmbalee àndo ànd bi ndaxte xam nga ànd dafa am ànd cuuraay ak ànd boo xam ne beneen ànd wala waaw xam nga Baba Yaya ndeysaan xam nga Baba Yaya tey jii bi yàlla amalee maam Adama ni mu ko amalee ak ni mu amalee Awa bokkul nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu dafa amal maam Adama ci suuf ak leeram bi muy amal Awa la moo tax demul jëli suuf ak leeram amal Awa deful loolu de dafa jël ci Adama faaku càmmoñam amal ci Awa kon dèjà Adama boobu manqué na ba mu dindee ci moom rek amal leneen rek ci la Adama boobu manqué kon li koy mottali mooy li nga xam ne nii moom la jël ci moom dafa mel ni Baba Yaya nga jël gerte xam nga gerte nga toj
bii xaritu bii la nga teg nii nga tojaat beneen gerte bii xaritu bii la nga tojaat beneen gerte bii xaritu bii la nga teg nii boo leen jaxasee bañ jaxasoo ñu bëri day jafewaat pour nga xamee ban xottu moo ànd ak ban xottu soo jëlee xott bi nga xam ne ànd ak xott bi boo ko defee dina tëju de waaye du tëju ràpp léegi nag doomu aadama bu nekk yow am nga ki ñuy wax mooy sa xarit xam nga xarit moo tax ñu ne xaritu gerte bi nga dégg ñu ne kii de mooy sama xarit moo tax mbëggeel bu yàlla def ci diggante àndandoo góor ak jigéen ci xarit lay tàmbalee mu ne kii de sama xarit la waaw mooy sa xarit. kon si baatu xarit mooy li nga xar. ndax gerte bi ñaar la. nga xolli nga jël gerte bi nga xaaj ko si digg bi. kon kii xaaj la kii xaaj la. jeex na ñaari xarit yooyu suñu boolee rek. dafay kamal. dafay mat. léegi si biir loolu. boo nekkee si àdduna bi. nga dal nga teey nga déglu suñu borom dana la booleeg sa xarit boobu. xam nga Baba Yaya wax naa la sànq xam yàlla xamee yàlla ak daj sa borom ak àgg si yàlla bokkul àgg si yàlla doo ko def yow kese àgg si yàlla doo ko def te amoo soxna soo xam ne xam su sell lay doon yàlla moo koy préparé moo koy tàggal su waxtu ba jotee yàlla moo la koy jox te kenn du fi mun daa àgg si yàlla mooy comme rañaan ku àgg si yàlla rek rañaan la li ci ëpp nag àgg si yàlla ne fi loolu yombul yàlla kenn nag la ko jagleel ñu ci bëri booy àgg si yàlla mooy bi ngay dee yu sukuraat moo tax doo mun a wax doo mun a def daa boobu jàkkaarloo ak dëgg gi waaye ñu ngi ci jamono boo xam ne nii am na ay nit yu yàlla programme pour ñu war a accès si moom ndaxte dem ak dikk bi comme ni ko yàlla waxee dafa am limite te lépp rek foog nit ñi xam ne yàlla ay yëfam si dara la koy tàmbalee dara zéro jëm fu kawe moo tax àndandoo boobu foog ñu sàmm ko ñi bàyyi li yàlla boole ñi ànd ñi yàlla boole dëgg Baba Yaya kenn du leen présenté comme ma ñu présenté la diw ak déedéet ñooñu yàlla moo leen di boole ñu xamante si àdduna bi gisante rek cofeel am fa. si loolu noonu ko nga xamee. mu ngi mel na un bi nga taxawal. zéro nekkee boor bi. beneen zéro nekkee boor ba le ñoo bokk benn un bi si digg bi. digg bi. fii zéro la. fee zéro la. fee zéro la. kon bee yokkuwul waaye bii dafa yokk. kon nit ki da am fooy nekk da ngay yokku. ak fooy da ngay wàññeeku. ak nga ànd ak kii nga yokku ànd ak kee nga wàññeeku. nga wàññeeku mooy lan. doon dox nga wàññeeku. dama da foo jëm. Baba Yaya fu déggee olof yow. waaw mooy ni nga ko waxee. léegi tey jii zéro bi ci kanamu un bi yokkuwul ba tey un lay doon waaye gis nga zéro bi ci ginnaaw un ba yokku na fa un ba fukk. un ba doon 10. waaw te gisoo un ba 10. te benn gis. moo tax gis nga. Baba un ba 10. oo nga def rek. zéro gis moo tax nga ne 10. moo tax Baba Yaya jigéen ak a màgg. bu yàlla màggal la. ku ko yàpp rek da nga koo xamul. ku ko yàpp tamit doo dem. temps yii passé sama benn waay nee na ma. yéen bi dafa 10. yéen bi dafa 10. 10 am benn waay nee na ma. yéen bi dafa 11. déedéet. dafa 10 la. dafa 10 lañ ko. bi dafa 10. moo tax ñu ne. tubaab bi mu ne. foo mu ne à côté d'un grand homme y a toujours une grande dame mu ne foo gis ñu ne kii nit ku mag la am na jigéen bu mag bu nekk si ginnaaw te yàlla war na la ko yeneen yi fi yu nii dañuy dem ba dañuy am ay jafe-jafe si seen yoon waaye gis nga yàlla dina leen boole soxna soo xam ne nii moom moo leen di gindi ñu dem moo tax àndandoo boobu noonu dafa am sens. ñu àndandoo
d'or ah ci loolu la ñuy am lu ñuy wax ñu ne trésor àndandoo bi bu dëggoo rek taxalikoo du am te yàlla boolewul ay nit ñu ànd pour taxaliko ànd moom abadan la waaye nag ànd day fekk ngeen bokk jikko bokk yi xoolal tey ji ñaari nit yoo xam ne nii bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi jékki-jékki ci àdduna rek ñu xamante bokk ay bëgg-bëgg bokk ay jikko bëggante te yàlla rek tax lu métti kii métti kee su kii jooyee kii jooy su kii reetaanee kii ree loolu dafa yéeme loolu affaire de roue la loolu yëg-yëg la doomu aadama yi yàlla bés bu defee loolu rek bugg naa indi foofu xewal bu rëy boo xam ne nii xewal boobu du doon xewalu benn kër wala xewalu askan la xewalu askan lëmb la moo tax xam-xamu yàlla bi ngay wër di ko uti di ko seeti fu nekk mu ngi ciy góor ak jigéen mooy 1 ak 2 góor ak jigéen góor mooy gor waaw góor moo ne ko naa la ko fii jigéen mooy jigéen mooy gën ñett la aji bi gën aji bi jeng aji bi néeg aji bi gën moom bu la ko yàlla mayee moom tam nga ne kii mënutuma bàyyi wala kii suma bàyyee day dee aji bi gën moom di nga joteeg moom sax day nëbbatu soo ko boo amee boo ko joxee dana togg soo amul soo ko joxee dana togg kenn du leen dégg li ko neex li ko naqari mu ngi muñ aji ji gën dina génn jigéen ñi di ko xool di ko ñee di ko yaakaare lu ne fekk ko xoolal li muy dund moom ak yàlla rek ñoo ko xam bu loo ko waxee nga weddi ko aji ji jeng moom du topp ko amul moom xoolul mbëggeel xoolul yi xoolul dara aji ji gën moom yëgam xolam la topp lu mu yëg loolu lay def aji ji gën aji ji jeng moom lijjantiwul xolam moom amamu àdduna lay xool ak alalu àdduna moo tax toujours mu jëm day métti aji ji nekk moom moytu ko soo ko defee safaan mu def la safaan soo ko dóoree mun la bàyyi ba nga nelaw mu sotti la ndox mu tàng aji ji gën mooy yeewu xaaju guddi di xool ndax sàngu nga wala sàngu jël sàng la mu def lu buubu yàlla rek tax moom mu ngi la topp di la tarbiw moo tax lu bëri moom da koy am ci lu baax ci ay ngëneel góor dafa war a gore warta muus xel ñëpp la ko yàlla jox ñëpp muus mais yàlla dafa wàccee ay loi tey jii li yàlla wàccee loi yi yàlla wàccee tegu si métti na mais tegu si góor gore dana àgg ree baatu góor dafa war a gore su goree rek ba si ngi ñëw dana àgg ca ka gore yàlla rek a gore boo fa àggee di nga ree lépp lu la métti woon di nga ko fàtte jigéen dafa war a gën jigéen si kër bu gënee day yemale léegi nag mooy àndandoo bi ñuy wax rek yooyu yëpp yàlla ay jàngat la ki jeng war na mun a jàng ki gën xool ki gën ni mu noppaloo xool ki gën ni àddunaam noppaloo ni mu oyofee noonu ànd ak parce que li coono àdduna bi ngay gis yëpp loolu moo ko indi matériel bi ñu topp àdduna bi ñu topp te àdduna jaam la comme yow moom day jaamu boomam rek yàlla moo ko sàkk indi la fi ba tamit da nga war a ñëw jaamu sa borom nga bañ a jaamu àdduna jaamu sa borom nag mooy nga bàyyi sa bopp sa yàlla moo tax doomu aadama yi nga xam ne yàlla daf leen a sàkk ñu nekk fii bàyyee seen bopp yàlla yeneen nit ñi duñ leen mën a comprendre am na doomu aadama boo xam ne nii tolluwaayam si yàlla moom dafa war a di dajale am na doomu aadama boo xam ne nii tolluwaayam ci yàlla moom dafa war di dimbale nit ñi sañu ta denc parce que moom am na fu muy dund ak yàlla dem na ba daj boromam nit ku daj boromam kooku sañatul denc suba yàlla la loolu lay dund lii am suba ak lii xew suba yàlla moo ko moom loolu lay dund du toog fii yow xaalis dégg ñuy jàmbat ci kër gi lu mu war a def mu bañ koo def déedéet day dem génne ko dem defi ko parce que loolu mooy gore ndaxte biñ fi wàccee dañ laa yor di la toppatoo di la teral di la ba nga toll fi nga toll kon loolu bor la boo war a delloowaat
gis nga àdduna de Baba Yaya jafewul waaye nag foog ñu wóolu suñu borom gëm na suñu borom moom moo yor mbir yi ñun may ñu suñu bopp yàlla moo ñuy may ku doon may sa bopp doo ñàkk dara ku doon may sa bopp doo ñàkk dara waaw. waaw léegi suñu ñeenteel bi mooy nit ki fan lay jaar ba am jàmm am jàmm dafa neex wala am yoon fooy jaar ba am ko nag nga boo ne jàmm nit ki moom jaam la déjà baatu jàmm dañoo nuroo bii dañ ko xëcc bii xëccuñ ko doomu aadama balaa dara di xew da ngaa bëgg am jàmm ba pare yow mayel jàmm nit ñi may leen jàmm am jàmm may nit ñi jàmm nag soo ko defee rek yàlla jaamu loola borom jaam yi mooy suñ borom boo amee jàmm may nit ñi jàmm yow da ngay am jàmm am jàmm mu ngi am jàmm mooy liberté islam si boppam loolu lay sekki salaam jàmm nuyoo yàlla bi sax salaamaaleykum maaleykum salaam ñaan la jàmm juñ lay ñaanal nga di la war ko nit ñi jàmm mooy lépp jàmm si la lépp xaj ñàkk jàmm mu ngi commencé si di def loo bugg jàmm moo yox aduna bi kon jàmm dafa war a am jàmm soo amee jàmm di nga jàpp sa ñaam mbuur jàmm bu jàppee ñaambuuram mayee jàmm day am buur gis nga de lépp te lépp ay olof la ay baat la lu mu laaj mooy dégg-dégg dégg-dégg boobu na nga wax nag mooy li nga doon njëkk a wax sax laa biir weexal sa xol bi moom moo lay def nga am jàmm lu ñuy wax paix intérieure foofu lay commencé indi la conscience tranquille léegi nag li fi nekk te bëggul nga àgg sa boom moom dafay jéem a xañ jàmm ji am na nit ñoo xam ne ni Baba Yaya yàlla daf leen a rawal ndax jàmm ji leen may te boo leen jegee sax da ngay am jàmm ndax jàmm du bëri ji nii boo xam ne ñoom dañ koy dégager jàmm mooy indi wër nit fu amee jàmm mayee jàmm moom si boppam dafay wër dafay yàgg kon jàmm mooy base bi jaam dafa war a am jàmm ñaan yàlla mooy ñëpp ñu am jàmm waaw yàlla moo yor jàmm mooy maye jàmm ñaan yàlla doomu aadama yëpp am jàmm Sénégal nag réewum jàmm la jàmm ji am Sénégal rek la am moo tax Sénégal yal nañu yàlla wan dëkk bi mooy lan Sénégal dëkku yàlla la Baba Yaya ndax tey jii nii am na yoo xam ne nii yu bëri wala Sénégal dafi nekk ci ay boppam xam-xam pourtant suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla Makka la ko wàccee ci arab yi te xoolal suñu maam yi ñaata maam ñoo fi jógee dem jaaxal waa Makka ñëwaat fi dem waa Makka yi di fi ñëw kon nga xam ne Sénégal bu dëkk bu ndaw yàlla wàllu magam yeeg nit yu magam yu wàcce yëpp wàcce waat na leen fii si Sénégal xam-xam yi xam nañ wax kon Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne nii mbóot yi fi nekk ak secret yi fi nekk te xamuñ ko moo tax ba tey jii mënuñoo xam histoire doomu aadama ndax dafa am lu ñuy wax commencement dafa am lu ñuy wax début mooy njëlbeen am lu ñuy wax commencement mooy tàmbali am lu ñuy wax terminaison njeextal bi ak lu ñuy wax fin bi moo mujj kon ñeent la début commencement terminaison ak fin si histoire Égypte
la nit ñi xamee ci histoire doomu aadama lu bay tubaab bi sax dafa jëloon histoire bu def ko histoire nit ku weex ba yàlla tàggat benn doomu Sénégal bu ñuy wax Cheikh Anta Diop kooku moo dem ba wane ne ndekete Égypte jamono yooyu buur yooyu nekkoon fa ñun ñëpp kenn xeesu si dañoo ñuuloon kuk kon balaa Égypte am na feneen foo xam ne foofu la affaire yi dooree soo ko tàmbalee ji Égypte nga dégg ñu ne la Afrique mooy berceau de l'humanité loolu ñëpp ci ànd ñu ne Afrique la doomu aadama njëkk a wàcc waaye fan la doomu aadama njëkk a wàcc ci Afrique duñu ko wax xamuñ ko Afrique rek lañ jàpp ñii ne nañ Éthiopie ñii ne nañ Égypte waaye jàppal ne fi yàlla njëkk a wàccee doomu aadama foofu la ñuy wax foofu ñooñu mu fa wàccee mu leen tuddee Adama Awa tur nag di nga ko gis fu ne waaye Adama Awa moom tur yooyu turu Sénégal la moo tax doomu aadama bu nekk yàlla foofu mu jaar ak Adama ak Awa rek lay jaar ak yow da ngay dégg Sénégal boo amee sa jabar bi nga njëkk a am ñu ne mooy sa aawa sa aawa mooy sa awa rek xaw ma dégg-dégg daal la laaj waaw kon maam Adama ba mu amee awa la am yàlla amee tey jii nii boo amee sa aawa di nga amee kon Sénégal mooy dëkk boo xam ne dëkk bu màgg la dëkk bu tedd la nañ dellu gën a gëm suñ bopp gën a jàppante gën a xamante ndax yu bëri nit mu ngi koy def ñàkk xam la rek waaw ndax boo wàccee sa ànd boo dem da nga fay fekk sa borom waaye ñun manqué wuñu dara soxlaaluñu kenn dara ay jamono tubaab bi mu fi ñëwee boo déggee ñu ne guerre mondiale bi ay tirailleurs yi ñoo ko gagné tirailleurs sénégalais yi moo tax ñuy wax ndaxte ñoom biñ fi ñëwee fekk nañ ñu ngi am façon xam-xam boo xam ne nii dem nañ ba xam ne xeet bi suñ ko bàyyee ak xam-xamam bi si kanam tuuti mooy ëpp doole si àdduna bi ñu ñëw indi la seen làkk imposer la seen làkk ba rey yow sa làkk fekk yow sa làkk li si yàlla dëxëñ li ci yàlla def maaka day taal suñu maam yi da nga doon jàkkaarloo ñoom ak fetal da ngaa am doole ba yor sa fetal nga jàkkaarloo ak ñoom ñu wax ñaari baat sa fetal bi boo tiiree du tàkk te loolu xam-xam la boo xam ne fii la nekkoon di xam-xamu yàlla muy lan alxuraanu yàlla bu tedd bi bu sell bi nga xam ne mooy première puissance u arme ñii dañoo am force ñii dañoo am puissance ñii dañoo am pouvoir kon ñu jege yàlla daj yàlla foog yàlla séddale leen tuuti si tuuti si pouvoir am boobu ñoom ñu am tuuti pouvoir waaye borom pouvoir moom ndeysaan moom ndimbal rek la war a taxawee yërmande rek la war a taxawee waxta lore waxta gaañe waxta toppe baale rek la war a def dimbale jàppale loolu kese la ba weer alhamdulilah léegi waxtaan mujj bi wax nañu àndoo léegi-léegi li ñuy tëjee lan mooy yàq àndoo àndandoo Baba Yaya li yàq àndandoo mu ngi commencé benn bëgg lu munta ne bañ li mën a ne àndandoo ay nit bu ñuy ànd ngëneel amul foofu man mënuma di ànd ak nit ki ma jàpp ne ki may àndal nii man maa ko gën déedéet ànd boobu du mun a dem mënuñu di ànd te duñu waxante dëgg ànd boobu tamit du mun a dem àndandoo dañ koy ànd te yàlla rek tax ànd nag bi ñuy ànd te yàlla rek tax ànd boobu dafa war a dëggu gis nga sa waay lu la jaaxal
gis nga sa jëkkër lu la jaaxal la gis nga sa soxna bi nga nekkal lu la jaaxal nit wax na la si moom lu la jaaxal nga ñëw waxtaan ak moom xam nga waxtaan dafa baax moo tax ñu ne réeroo amul ñàkk waxtaan a am doomu aadama bi toujours li ngay gis si moom mu jaaxal la li ngay dégg si moom mu jaaxal la laaj ko doomu aadama bu nekk li ngay dund Baba Yaya yow yaa ko xam nit ñi nag mënuma di ànd ak yow bugg a déglu waxi nit fële mënuma di ànd ak yow bugg a doon benn nopp di ñuy wax confiance wóolute nit ñi dañu wax a wóoluwante dafa am solo nit ki mënoo ànd ak moom nit ki di nga ànd ak moom keneen bëgg a ànd ak moom keneen bëgg a ànd ak moom kon nañ ànd rek te yàlla tax buñ àndee te yàlla tax rek ànd boobu mënut a yàqu ndax yàlla boolewul ay nit pour après ñuy tàggatoo waat. alhamdulilah alamin kon ñu tënk wax bi. léegi yàlla dimbal nañu. yàlla may ne waxtaan la ñu lu tollook 2 heures de temps. lu teg yëguñu ko sax. yëguñu ko bilaay Baba Yaya dëgg la de bilaay walaay. kon ñu ngi sant ñuy seetaan. di leen di gërëm. te tamit nga doo ngay tàggoo. waaw man li may tàggatoo rek mooy Baba Yaya maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla Baba Yàlla man moom damaa kontaan si dëkk bi ma dëkk fii santaat yàlla bi ma judduloo Saara ma màggee Saara yoroo Saara boole maag waa Saara yi doon ay nit ñu baax ay nit ñoo xam ne njaboot lañ tal boot njaboot tal cin di tal cin di sonn xam nga fi ngay xoolee nit fi ñuy xoolee nit ak fi nit nekk ak fi nit bi jege yàlla nekk dafa ute ñeme liggéey ngay gis ay nit yuy liggéey ba mu màgget saa ngay gis ay mère yuy liggéey ba mu màgget billaay wala di continuer di liggéey di jàppale seen jëkkër yi ñiy téye seetaanuñu seen jëkkër yi ñiy téye fii ñiy téye fee man loolu laa leen buggee jàmbaar bi ñu doon xuma lay amay dégg Baba Yaya bugguñu lu bon même buñ ko xamul sax donte yàlla amul lu bon waaye li yàlla di aayale rek bugguñ ko duñ ci dox duñ ci wax doon ay jàmbaar ñeme liggéey nag surtout liggéey bi ñeme sonn kër goo dugg nag man li may wax nii waxuma ko pour lu neex nit non waxuma ko tamit pour ay jéyle nag yooyu man yooyu new ma si waaye ñoom seen bopp suñ ma déggee dañ xam ne Taga mi li muy wax dëgg la Baba Yaya xool kër yi rek dugal si kër yi xoolal rek ñëpp ay liggéey jigéen ñëpp ñii ngi jaay fii ñii ngi def fii jàppale seen jëkkër yi ñii ngi nekk ci lii ñii ngi nekk ci laa Saara daal yal loolu am na sax bësam rek lay xaar bësa ngi ñëw dina naat bësa ngi ñëw dina neex bësa ngi ñëw te yàggatul dara lépp lu waay yóotu rek di nga ko jot man moom sant naa waa Saara gërëm naa waa Saara man bañ naa ko ba ñëpp sama yaay lañ ñëpp sama papa lañ aw ma si xaaji aw ma si seen ku ma si oo ma wuyu ji la ku ma ci soxla bu ma disponibilité maa ngi sa wet te loolu yëpp defuma ko lu dul am ngërmande yàlla ndax ku leen dawal ku leen defal ku leen waxal am ngërmande yàlla Baba Yaya man waa Saara dañ may oo ci digg taw guddi muy taw bu métti damay génn ak sama jakarta ci taw bi laay xuus pour lan dab seen bànneex am lu may yóotu si suñ borom te maa ngi koy am ndax yàlla mu may tàggat di ma xamal yoo xam ne damay waxtaan ak ay nit ñu may wax yow ba foo yem ci université fu man BFEM sax aw ma ko Baba Yaya waaw parce que mënoon naa jàng trop nag waaye xam nga situation moo tax ma teel a bàyyi jàng waaye sant naa waa Saara gërëm naa waa Saara gërëm yàlla ñi ma def mu juddoo Saara Baba Yaya man Saara laa am gis nga fu ma toll si àdduna Saara laay tudd yal na yàlla fay waa Saara yal na yàlla jàppale waa Saara ci barke yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla man moom Saara laay namoo Saara laay tiitaroo waa Saara laay namoo waa Saara laay tiitaroo waaw
yal na yàlla def jàmm yàlla tàppe xol yi yàlla boolewaat nit ñi yàlla xiir ñu si boppam ñi ñëpp booloo am jàmm doon benn ci loolu la lépp xaj si kàttanu yàlla jërëjëf Mountaga Thiam wax bi rafet na tënku na dëgg la wax bi gudd na waaye guddul ndax guddi gi moo ko gën a guddi guddi gi moo gën a guddi alhamdulilah bi yàlla yàlla fay la allahumma amiin yàlla jàppale rek la dooleel allahumma amiin cantaat suñu technicien bi mooy Abdoul Aziz Xumma ku baax la ku yaru la ku am teggin la léppam da koy teg ci yoon kon yàlla na yàlla fay allahumma amiin da koo jàppale allahumma amiin di santaat gërëmaat mboolem ñu doon seetaan di ñaanal ñëpp jàmm allahumma amiin sakku si ñëpp jàmm kon yàlla na yàlla defal ñu jàmm amiin ñun ñëpp yàlla sàmm suñu diine mu sàmmaa suñu war si àdduna àlaxira yàlla buñ yàqu yàlla buñ yàqu àdduna àlaxira kon tàggoo nañ leen Kodo Galle mooy ganu kër gi moom mu nekkoon suñu xarit suñu soppee mooy Mountaga Thiam ki yorloon caméra bi ak liggéey bi mooy suñu xarit suñu soppee Abdoul Aziz Xumma ko tàggoo na beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf allahumma salli wa sallim an jaarama salaam